seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may coow li ci kër gi. vraiment mi weltima noon mi weltima no feewi wallahi ñanden noon mi tottima 50 000 totti kam 50 000 eyyi hande mi addi kalis pourtant ana fijande min mbiɗa yiiɗi la ilaha kalis la wiidi memade bo mbal ni mbaɗa data goo didi tati nayi joyi ujunaaji sappo nani eyi sappo e sappo woni nogas aɗa ngel lawol de e nder assel eyi nder assel eyi de balde de ayi mi sodanimo gufuyo e no wiyete kadi gufuyo e serelax olof wi serelax eyi dey an kay fewnanam tan an kay fewnanam ha feewo yaw kay defaral ma bomu rafet kam nga kala bi dema bugu bu duggé sunu dekk nu kamne bobu ñewna nu kamne bobu takkan jabar bo kamne ñoom ñepp seen bot musul indi lu melni non yalla defa def mom il faut mu rafet parce que man may nek ak ndijaayam yaayam moko nampa jox mo man nampa hein nonu la rafeté yaayam dafa rafet ma ay mom mashallah ki waxuma rafetay way sama kol de ko bugu bankam gi kéro bi mu rombe fi ci boru 12 bi be mu yurdu ko ni la ilaha ala ha baba bul ko yirndo wadi nak ngi tem nak man ma nga koy travailler ha ma nga mom yéré mi sax légui daf ko kat ndax mbelak bi man xamna né mi ngi ñew situation yi mi ngi ñew as pic bi ak asu trefal bi yépp ñi ngi commencé juk ci kaw moy kon bul ko yërlu day tax ngay yëngatu te man buguma lool ala min warta yëngatu man dal lepp mo ngi sa loko mi wadi versement hala ay 50 000 kay weltima e an ala problème yalla guddal sa fan mottali sa yeen des fois di nga koy def sarmi fekk ko ci kër bi romb ko comme non fa nga sol wop caay ba des fois nga sol caay bi nga ngi Viber da ngay dem nga jëndi téléphone nga Viber ak mom c'est pas moderne yaay da selap da andi selap nga jëndi singom waaw waxu ñu nga koy yey melni koy lekk dala carak de da ngay def digu dosé xam nga xalé yi du bëgg dosé ala problème an dal ko kalta fof ma ngi wax ala problème ajara kon he lesde ken xam ci suuf hay goda yépp serigne bi boko kam serigne bi golfe be fof hay goto anda mine antar gasi mine ane as a halni asset wala su am ala modum haala mo seeda tan modum haala ko hande mo noddu inshallah ajara kii nag kaful nag kii nag dëgg nag dugg na Asel nag arama bo Asel naam argaay boo paree ñu ñëw fii moo waxat daa koy noppalu ngay bañ koor gi moom tey dafa saf koor gi dafa saf kon ñi ngi nodde 5 léegi mu jeex benn waxtu 6 heures 7 heures nga lekk ça va ça va bien nga def yaa ngi nii nga def
ah tay nag sama doom bii moom tooguloo moom gars yi si biti mbaari nekkul ñu la psst psst ñu tontu xam nga man nekk ma si yooyu am na ay boy yi nekk fii nii ay boy Aziz mu ndaw ay Amana yi am naa leen de ay Koulibaly dañoo garaaw de nekk ma si yooyu bàyyi nga damaa woor waaye doo toog ba yàgg sax sa xel di nekk si kenn wala yooyu papa xale laa toll gu ma si yooyu xaw nga si toll sax bu nekkoon mango nga ñor nga daanaka tuuti moo des rek buñ la greffé rek da ngay ñëw normal waaw loo bëgg a wax tamit tey sa jàmm ju bari ji waa fi toll nii wax dëgg yàlla soo gisee temps yi ma lay jox xaalis ngay kii dama bëgg gars yi gaaw a ñëw te dama laa géntal lu neex boobu mi nekk si kii ma ree la la Férès dafa yegg si def différence waaw tey boo ko ñamee di nga xam ne dafa naturel la Férès dafa yegg si no stress mu daal leen connexion yi ñu partagé ko la Férès moo xew te wax ci bépp xew maa ko ñam-ñamale nga ni ma nit ma ñam-ñamale yaay ñam-ñamale ñeet ñam-ñamale dangay naan ba mu neex lu mu dal di sa yaram ay dangay naan lekkaala say fruit waaw bu tàngee neex bu seetee neex la fraîche mangue nga ni la fraîche orange la Férès ananas am na cocktail jëlal am na pêche naanal am na goyaab waay la Férès dama koy selfie dangay naan ba mu neex lu mu dal di sa yaram la Férès la Férès canette bii garanti na La Fraîche am na macaroni, vermicelle, ketchup, mayonnaise, petit pois ak spaghetti. c'est la Férès kaay ma wax la nag njool mu ndaw la de kaay ndugaale ma yóbbu fooy jëm awalool dafa kees de dafa rafet dangay wax gaawal wax man ngay wax naa ba pare doo wax li ngay wax wax naa booba lan booba laa la bëgg a may xool moo mën a dégg kon yow yaa tax booba kar ma ci buntu kër gi barki démb naan ma ay dama laa bëgg yow papa xam nga booba bu ma yebee yow la booba góor la wax dëgg yàlla bu dee góor nag booba caayam yu xasaw yooyu nëbaayam xëy ngaayam nga naa ma booba man booba sama bët weesu na ko nga naa ma booba wax naa ko mu jënd ay jean délavé wax naa ko mu jënd ay super ça ay kos booba dafa amul rek de mais kono nan tele de duful de booba xanaa déggoo ma waaw man maa bëggul booba wala léegi yéen lan la kon da ngeen ma koy forcé bëgguma ko bëgg du force kon jigéen du bëgg dafay miin jigéen du bëgg day miin sooy miin ko miin tuuti bu yàggee rek sa xol bi nangu ko man maa nekkatu ak buuba bay miinanteeg moom bay bëgganteeg moom sa yu maag moom de wax naa la lu leer nag dama lay may boobu bëgguma wax nag may forcé papa de forcé wu ma la sax kon dama lay may booba billahi ba ma mayee booba sama tante dina ko yëg su may dugg fii di ko wax foofu nag moom bu ñu fa naree àgg moom ma takk sa bagage nga dem yow comme yow gisuloo li ma lay defal gisoo yow roba ma jënd téléphone ma jënd Viber ma jënd dalla ma jënd slip ma jënd lu nekk ma jënd jox la gisuloo loolu crayon ma jënd pastel li ko leeb ma jënd lu nekk ma jënd ko gisuloo sama wax bi boo ci boolee wax sa tante dara ma takk sa bagage nga ñibbi ci dëkk bi. man du tax ma sëy ak booba de du ma wax sama tante dara waaye du ma sëy ak booba. doxal dinañ génne waxtaan dinaa la jëlaat hors antenne. sëy ma ak booba de. wala bu wax loolu waaye. sëy ma ak booba de. kii bu demee ba dal ci tantaam musiba am na bu duggee si noppam bi bu génnee dara dootul xaj foofu Astel dina ban boor laa ko war a jaar pour nax ko rek. laay di nga xam maa la mag yàlla baax. salaamaaleykum. waaleykum salaam waaw naa def yegsi baa boo indi laay ay gàlla indi laay yegsi toogal ni ay gàlla baa boo indi laay ay gàlla na nga def yaa ngi ci jàmm dafa nag voilà mi ngi nii xoolal rek mbaa jàmm la dafa nag
moom la waaw bu laal waaw rek ndeysaan moo lay def yooyu yëpp grimace jàmm la pa jàmm la xoolal mooy tax ngay léttu xoolal tànk yi oh fii rab yi bu doon mbër danaan dafa bari kele day dem fii jaar fi dem wàcc fii xoolal ñëw fi dafa naan mi ngi nii xoolal rab yi nag moom mooy fexe bu dee def loo moo lay léttuloo dina solo ferme fi mu ne nii yooyu yëpp defoo ci dara léegi nag xam nga la da nga jox fukki junne juróom wala rab bi faatu fukki junne juróom pour lan pour ma faj rab bi dindi ko ci yow complètement sinon di nga toog 111 ans doo am jëkkër te léegi da ngay faatu man faju rab indiw ma fi de daa am ku may seet mooy yow waaw man damaa mës a am rab ba ma juddoo ba tey damaa mës a daanu mbaa ma daanu rab man damaa am ku may seet de pa xamuloo xanaa xamoo loolu doo xam man maa koy xam nga def maag sa mbasin bu saf saabu bii rab bi ñàkk kersa daa ku may seet kan nga fi seet fii paa bu ñuul bu dëkk fii te am sikkim moom lay seetu ma la paa bu ñuul man la di maa ngi nii ki la tegtal la jaawale xanaa pël nga wala loo doon pël pël nag ki may seet bu dee mi ngi fi moo gën ngay ratatati nii rek lan la waaw yow doo teey nag dama laa soxlaa du ci nuy bax sax yaa ko raw boo ma ki may seet bu fekkee dama ne pël yi ñaari fi ne benn pël bi sama pël la beneen pël bi yoruma ko bu dee ku njool ki nag fële la nekk nga dem fa waaw demal man damaa jaaxle ku ma faj man nga xam fii ne fees dell may faj may sonn may noppalu man dama laa lijjanti ma la doon dimbali rek bul yaakaar ne aw ma ku ma faj de moo tey jii ku ñëw ci moom am tawfeex seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen doon may coow li ci kër gi.